asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni ñoo safoo 221 kàddu gi di bàyyi ko fii si Parcelles unité 8 jàpp li nga xamante ne mooy unité 11 tubarkalla macha allah tey na ñu fas yéene ñëw wax yéen ci li nga xamante ni rek comme niñ koy waxee comme tey la tey tubarkalla muy li nga xamante ne mooy si wàllu match bi ci loolu noonu la ñuy ñëw daal di laaj gars yi nuñ koy dundee wala li nga xamante ni tamit macha allah nan lañ ko gisee kon yaakaar naa da ngay ñuy topp tuuti rek ñu daal di xuus. dem ci gars yi ñu xool ñoom itam nan lañ ko dundee parce que ñoom itam seen wàll ngi ci bisimilah. mais képp kuy patriote da nga xam ne da nga am xam-xam yàlla am lu mu la may ngay toog ci télé yi di wax di nax Sénégalais yi wala dara lu mel ni ay ñoom Karamba ay ñoom Mara Niass ak yenn Mara yi ku xam dara da nga naan Sénégal day gagné wala du gagné mais ay sama oto dañ ko toj ak ay sama yéeg yooyu yëpp amul sens ñun on est patriote Sénégal incha allahu rabi tey Angleterre dañ koy soppi pomme de terre saaf ko daal di yëy man maa ko wax kenn mënu ci dara dañuy gagné incha allahu rabi allez les Lions fier d'être sénégalais un digne fils sénégalais que je suis. football la rek parce que Angleterre woon jàpp na ñoom ñoonu man de mais ñu ne yaakaar naa ne leen jàpp na ñun tam ñoo leen man rek waaw bu ñu jàppee loolu daal yaakaar naa leen am ndam ci kàttanu yàlla. waaw football moom léegi amatul lool ndax Sadio Mané mooy deuxième grand joueur du monde. te africain la sénégalais la. kon loolu amatul football amatul ay kii moom ma ëpp taay wala moom ëpp lii. mën na ma ëpp turu réew. mais mën na ma bañ a ëpp turu joueur. loolu la football moom amatul loolu. waaw football moom day xëy xëy aussi du biir. match Sénégal bi de dañuy ñaan yàlla may ñu ndam rek. waaw loolu la ñuy ñaan suñu borom. bon équipe ba ñuy football équipe bu mag la ku ne xam na ne équipe bu mag la. te attaquant yu gën a xereñ ci monde bi daanaka moo ko yor. waaw attaquant yi garaaw la yor. Sénégal Angleterre man moom boo yi ma gis nii am naa si ñoom yaakaar parce que ay xale lañ gis naa si ñoom ngëm-ngëm gis naa si ñoom bëgg ak gars yi ñoo fi nekk nii mais ñi ma gis nii mun nañ jël sa coupe bi andi ko Sénégal bu soobee yàlla am naa si ñoom yaakaar bu baax a baax parce que gis naa seen fulla te fulla mooy réew waaw te gis naa ko si ñoom waaw. xam nga ne ku andi coupe d'Afrique xam nga ne coupe du waaw coupe du monde du la jaaxal daal yaa ma gën a xam heureusement sa ay ñëwul sax mais bu gënoon ñëw sax lay gën a métti mais dara day gën a baax Ismaïla nga fa day bot équipe bi waaw. boo tuddee joueur bu gën a mag si monde bi instant bi nii Sadio Mané nga siy teg Benzema mooy joueur bu gën a mag Sadio Mané mooy deuxième joueur kon kay gàcce ngalaam loolu rek doy na ko di monde. gis nga man de match bii de yàlla dafa dogal ni comme nu ma tiite woon contre Équateur sax tiitu ma ko dama jàpp ne match bi Sénégal di siy génn incha allah taala parce que gars yi moom miin nañ ko nuñ ko miinee ñoo bokk di footballandoo championnat Angleterre te bari na suñu ay joueurs dañuy titulaire kon nag la woon foo woon rek waaw. suñu bët moom teguñ ko ci Angleterre final la ñuy gis mais Angleterre moom vraiment waxatuñ seen i wax quoi waaw passé nañu Angleterre fi moom ci leneen la ñuy wax waaw incha allah gagné rek. jamono ji Sénégal j'ai vu que y a l'indiscipline notoire sur tous les niveaux surtout nag dans l'Assemblée nationale. surtout j'ai bien précisé surtout dans l'Assemblée nationale ñi nga xam ne tey ñoom ñoo doon ay référence war ñu jàngal lu rafet tey jàngalu ñu rafet dañuy won lu ñaaw te loolu rafetul boo demee ba nekk député war nga am benn mature bi war nga am benn inspiration bi war nga am benn expérience nga xam ne yow tey référence mais pas di nekk ay assemblée ba ko soppi xam nga ay ring comprendre nga de boxe wala dara. fi ñu toll nii le Sénégal va mal je m'adresse à monsieur le président de la République de tous les Sénégalais Macky Sall li am ci assemblée bi dafa ëpp tu es le chef de l'État tu es le chef suprême des forces armées boo ci waxul kenn du ci wax ok que ça soit clair moi je suis un digne fils sénégalais tout ce que je vois ce qui ne va pas j'ai le plein droit de le crier haut et fort je ne suis pas un Nigérien ni un Algérien vive Sénégal vive mon pays Sénégal ca kanam tous. waaw Angleterre moom franchement du équipe bu ndaw moom équipe bu mag la tamit te am nañ ay joueurs yu baax ay joueurs qualité tamit quoi en tout cas daal waaw nañ ci nekk rek affaire yi daal 11-11 la quoi 11-11 la te foom góor la waaw te ñoom ñoo bokk métier bi biir Angleterre waaw ñoom ñoo bokk métier bi suñu joueurs yi duñu ay joueurs yu ndaw ñoom ñëpp ñu ngi football si championnat yu baax waaw en tout cas daal football la rek daal waaw. waaw mais nag ñun nag ay gaynde lañ te deret gaynde bi na ci ñun nañ ko wane bu baax rek dañ ko wane rek jàpp nañ ni daal war nañu mën a am ndam mais équipe bi ñu dajeel moom
nañ ci def attention bu baax rek bañ koo saax-saaxee te xam ne du équipe bu ndaw même buñ ci amee match nul sax dem ak ñoom série baax na mais nañ défendre bu baax rek fexe ba maanaam buñ ñu kii quoi waaw mais dara football la rek xam nga football moom football la rek quoi te Sénégal li leen indi fii mën na leen a may coupe bi te instant yi nit ñëpp am nañ yaakaar vraiment parce que 2 pas ñu àgg final te 2 pas yooyu yàlla suñu borom bu ñu tegee loxo tuuti rek ak ñaanu mag ñu baax ñi nekk ci dëkk bi donc mën nañu am lu ne donc te yàlla mën nañu dimbale incha allah yàlla may ñu ndam ci kaw Angleterre. tur bi El Hadj Ousseynou Diouf la le numéro 11 de tous les temps waaw parce que Sénégal y a 4 El Hadj Diouf y a El Hadj Diouf le digne fils Saint-Louisien qui a pris 2 fois Ballon d'Or successives et El Hadj Diouf El Mastro Centre et El Hadj Diouf l'avocat du peuple mais là c'est El Hadj Diouf de la banlieue avec moi la banlieue aura des ailes. waaw ñu ngi koy dund ñu ngi dund émission bi di waajal di 19h incha allah yàlla yóbbu ñu si match bi ci bisimilahi rahmaani rahim ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin di ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam ci kaw Angleterre.